auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñu del si waat ci laabire sëriñ bi wax ne ittaqil xuruja mimma adxalaka allahu fihi min al awaamiri tadxulil jannata wattaqi duxuula fi ma nahaaka allahu anhu min al manaahi li annaha turuqun ila naari sëriñ bi wax ne na nga wattandikoo génn ci yi nga xam ne yàlla sunu borom tabaaraka wa taala digal na la ko ci ndigal maanaam li nga xam ne yàlla sunu borom daf la koo digal bi mu la ko digalee ba noppi defal la hidaayatu tawfiix ba nga nekk ci di ko jëfe yooye na nga wattandiku di ca génn ndax yooye kat moo lay tàbbal aljana wala boog sabab la ci sa tàbbi aljana waaye na nga wattandiku nag tàbbi ci yi nga xam ne yàlla sunu borom tabaaraka wa taala daf la koo tere ci tere yi ndax yooyu nga xam ne yàlla sunu borom tabaaraka wa taala daf la koo tere nag yooyu ay yoon la yoo xamante ni sawara la jëm yoon wu jëm sawara nag ku ci jaar waliyaas billah kon daal loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy laabire sëriñ bi yàlla na yàlla defal dégg ak topp in uridu illa al islah ma staraxtu wa tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu